salaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali yéen seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee gan nga si seen bi nga abonné te bés cloche de notification yi bala ngay bañ di manqué sunu yeneen di vidéo dañu ñëwaat yow si beneen nouvelle astuce rek si WhatsApp naka ngay envoyé message balaa message bi dem naka nga koy mën a dégloo ngay doog a mën a envoyé message bi nga déglu message bi pare doog koy mën a envoyé na parfois di nga envoyé message si vocal bi nga def si erreur nga bëgg kaa déglu par exemple ngay envoyé message nga liiraat ko wala ngay envoyé message bi loolu c'est mën naa nekk day ñëw andi leen astuce boobu naka nga koy defee pour boo envoyé message bala muy dem mën nga koy déglu donc nga koy envoyé am na ñoo nga xam nag mais du ñëpp ñoo nga xam si astuce boobu lañ bëgg a ñëw ñu defal leen ko voilà léegi dañuy ñëw dem suñu WhatsApp ñu defal leen si benn test ñu wan leen naka nga koy defee avant ñu dugg suñu WhatsApp di la conseillé nag nga seetaan vidéo ba mu jeex pour ngeen mën di comprendre astuce yi ñuy dugal suñu chaîne bii di chaîne Omzo TV officiel voilà suñu WhatsApp a ngi léegi suñu duggee suñu WhatsApp kii la ñuy envoyé vocal message ñu dugg si léegi suñ su duggee ñu nekkoon nii di envoyé message vocal léegi dañuy def nii boo nii nga génn automatiquement xam nga da ngay génn nii mais heure boo génnee rek vocal bi day taxaw par exemple nga doon vocal ba kii foofu ba fi nga war a vocal bi jeex nga def partie nga génn soo defee partie nga génn da ngay defaat fii nii nga cliquer fii mu andil la fii nga ñëw duggaat nii si WhatsApp bi si duggaatee si WhatsApp bi daf lay indi fii sa vocal bi mu ngi nii envoyé ko demagul nga play ko. voilà j'espère que ne gis nga play nga ko nii ba vocal bi commencé ne di daw mën nga kaa dégluwaat nii ba mu jeex voilà yaa ngi gis ni léegi WhatsApp nag andi na la fii deux options nag bu la neexee nga supprimer ko xëy na li nga wax waaxul wala da nga siy jum nga supprimer ko su fekkante ne sa li nga wax normal noonu nii ngay déglu sa vocal bi nii bam leer na la normal na ñu post vocal bi voilà WhatsApp andi na la fi deux options bu la neexee nga supprimer ko xëy na da ngaa jum si vocal bi nga supprimer ko pour bañ mu dem nga supprimer ko bu la neexee nga envoyé ko li nga wax jum na dégluwaat nga ko pare jum na te sans autant que envoyé woo message bi te may na la option fii nga dégluwaat message bi ba mu jeex ba xam jum nga si wala juumoo si ñu pelay ko di bàyyi ba mu jeex gis nga yaa ngi gis ak vocal bi lu mu gudd mën nga kaa pelay nga dégluwaat ko ba mu jeex ba xam da nga si juum wala juumoo bu la neexee nga supprimer bu la neexee nga def envoyé léegi ñu suñu vocal xool nañ ne lépp macha allah juum na si vocal bi ñu envoyé WhatsApp bari nañ sekk xamante ne si ne pour nga bañ a def erreur rek pour maanaam ba envoyé na sax nga juum nga déglu ko pare doo koy envoyé loolu day gën wala ngay wax di juum te léegi moom réseau lay wax nay leer gars yi day partage rek waaw fu la leeree na daal li nga wax dégluwaat nga ko ba mu jur moom andil na la ñaari option supprimer ba ak envoyé bu fekkente ne da ngaa juum nga supprimer bu fekkente ne li nga wax tamit noonu nga ko bëggee woon nga def envoyé nga bàyyi bés envoyé mu dem voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di leen wax na rek loolu la ne andiloon seen biir canal Omzo TV officiel
di la wax rek ngay seetaan vidéo yi ba mu jeex pour ngay xam yeneen astuce di la constaté bu fekkante ne yow mi doog a tombi suñu vidéo gan nga suñu chaîne bii di Sen Omzo TV officiel di jëm si wàllu tutoriel. yow mi doog a tombi suñu vidéo bu fekkante ne nag gan nga rek nga abonné te bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneeni vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.